بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala fukki fan yu mujj yi si weeru koor bi te ñu ne si yal nañu ko yàlla nangul. yal nañu yàlla fulalal suñu jaamu yàlla yi ñuy def si weeru koor bi. mboolem liñ si ñaan aussi yal na ko yàlla subhaanahu wa taala nangu. yal nañ koy fekkee at yu bare bare. suñu kàddu bu ñuy yëkkati mu ngi aju si ad-duruusu wal fawaidu al mustanbatatu min qiyaami lleyl, muy ay leçon ak ay njëriñ yu ñuy bàllaloo wala yu ñuy jëlee si lii di qiyaamu lleyl. si kaamul ne lii di julli guddi bokk na si jaamu yàlla yi gën si jaamu yàlla yi gannaaw faratay, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee si sunnam biñ ko laajee walla julli yi gën, mu ne assalaatu fi jawfi lleyl, gannaaw faratay. kon mbokk yi, julli guddi nit mën na si jàngee mbir yu bari. yooyu bokk na si taxqiqul ixlaasi lillahi taala. julli guddi ki koy def bokk na si leçon ak njëriñ bim koy may mooy lii di sellal. ngir ne julli guddi ibadatun xafiya, jaamu yàlla bu nëbb la, kenn mënu ko xam ku dul yàlla, lu dul nag nga defi qiyaamul layl. waaye nu mu gën a nëbbatuye moom moo gën. yar sa xol si yéene bu dëggu, sellalal yàlla subhaanahu wa taala li ngay def. ngir ne jaamu yàlla bu metti la, waaye waxtu yi nga koy defit lu jafe la, kon laaj na nit ki sellalal ko yàlla. ñaareel bi it leçon yiñ siy jël mooy al iqtidaau bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom mi nga xam ne fukki fan yi bu dugoon dafa doon taqu bu dëgër di dundal fukki fan yi yee njabootam. kon loolu ku koy defit danga ko war a def ngir roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, defee koy nim ko doon defee, xeñcu njubam. ñetteelu njëriñ bu ñuy jël si qiyaamul leyl wala fukki fan yu mujj yi mooy taxarri laylatul qadr,
mooy dàkk guddi bi di laylatul qadr képp koo xam ne taxaw nga dundal fukki fan yu mujj ci weeru koor yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam dina la dëppaleeg lii di guddi laylatul qadr guddi boobu nga xam ne imaamu nawawi rahimahullah nee na guddi la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko jagleel xeet bi loolu ibnu hajar al asqalaani feddali ko kon guddi la boo xam ne guddi bu barke la muy ni ko yàlla waxe laylatul qadri xayrun min alfi shahr moo gën junni weer ibnu qudama ne laylatul qadri laylatun sharifatun mubarakatun muazzamatun mufaddala si almughni ne guddi bu bari guddi bu tedd bu barke bu yàlla màggal bu bari ngeneen yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne laylatul qadr bi mu yar si weeru koor mu ne fiihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurima xayraha faqad xurim ne weeru koor bi am na si guddi boo xam ne moo gën junni weer foofu gën feddali li nekk si alquran mu dolli si beneen ngeneel mu ne képp koo xam ne xañ nañ ko yiw guddi boobu it dëgg-dëgg xañ nañ ko bokk na si njëriñ yooyu mooy tazkiyatu nafsi wa tahdibuha mooy yar sa bakkan ki bàyyi nelaw xeex ak bakkanam loolu day wane jaamu yàllam bu dëggu beneen bi it day wane it yar bi mu yar boppam si muñ ak discipline loolu njariñ yu mag a mag ba léegi si njariñ yooyu bokk na si taqwiyatu silati billahi taala mooy dëgëral sa relation ak yàlla yooyu day feeñ lool si qiyaamul layl parce que waxtu la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala day wàcce ba asamaan bitim nit ñi muy wax kan moo may ñaan ma may ko ku may laaj ma jox ko ku may jéggalu ma jéggal ko yàlla na yàlla defal yépp kon waxtu yooyu yaa ngi jokkook sa borom di deeyoog moom bokk na si njariñ yooyu maghfiratu dhunubi wa rafu darajat waxtu yooyu it kuy def qiyamul layl yàlla fekk ngëm moo tax nga def ko ak yaakaar tiyaaba di ko sàkku yàlla dina jégal sa bàkkaar yu jiitu man qaama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi loolu it ngeneel bu mag a mag Nabi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Abdullah ibn Amr la takun misla fulaan yow Abdallah bul mel ni diw daan na julli guddi mu jékki-jékki rek bàyyi julli guddi waxaat Abdullah ibn Umar ne ni'mal abdu Abdallah law kaana yusalli min al-layl neena Abdallah aka baax aka neexoon
muy julli guddi aka neexoon muy julli guddi. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu nee na nettali woon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay boo xam ne day nelaw ba mu bër set. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne waa jooju seytaane moo saw ci ñaari noppam wala benn ci noppam. bokk na ci tarbiyatul usrati ala taa yaamul leyl. nit ki daf ci yar njaboot ci topp yàlla. tabax néeg bu baax, soxna yi di julli, doomi aussi di julli. yonent bi alayhi salaatu wassalaam comme ni ko suñu yaay Aysa waxe weeru koor ñëwee fukki fan yi dugu day dundal fukki fan yi yee njabootam. lool ku ko yàlla xéewale santal yàlla bu baax alhamdulillah. ñaan mu nangul la nangul sa njaboot. ngir ne bari na ñoo xam ne fukki fan yi bu ñëwee ñu ngi ci yeneen, seen yoon nekkul ci julli. yàlla bu la baaxee ak sa njaboot ngeen koy taxawu, loolu sant yàlla ba war sant yàlla bu baax a baax a baax. bokk na siit az-zuhdu fi dunya wal iqbaalu ala al axira. fukki fan yi nit da ci profito dëddu àdduna waaye jublu ci al-axira. amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'ima yaxdaru al-axira wa yarju raxmata rabbih qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun. ndax waa ji nga xam ne dafay jóg xaaju guddi di sujudal yàlla sujud yu metti, di taxaw aussi di jaamu yàlla, ana al-layli saajidan wa qaa'ima, fekk yaxdaru al-axira wa yarju raxmata rabbi, moytu al-axira ba di góorgóorlu ci jaamu yàlla, yaakaar aussi payu al-axira, payi fa borom bi dik. waa tax muy góorgóorlu, ndax kooku yem na ki nga xam ne defu ko déedéet yemum. kon dëddu àdduna tax waxtu bi nga xam ne danga war a doon noppalu mu neex lool ci guddi bi nga jóg di jaamu yàlla di góorgóorlu, loolu am na solo lool. bokk na ci njariñ yi ñuy jëlee ci qiyaamu leyl mooy al inqitaau an il malaahi wa tarkul fudul. mooy bàyyi lépp loo xam ne bànneex la, bàyyi lépp loo xam ne lu gën la, lu nit bëgg, waaye jël sa waxtu passé ko ci jàng alquran, tudd yàlla, ñaan, sori caaxaan. loolu mbind bu maga maga. loolu yi dang ci jànge relation bi nit ki war a am
après koor gi ak alquran tudd yàlla julli ñaan toroxlul yàlla subhanahu wa taala bokk na si leçon yooyu mooy taawidu nafsi ala al mudawamati ala taa miinal sa baqan si sax topp yàlla subhanahu wa taala ak jaamu yàlla képp ku yàlla dëppale qiyaamul layl loolu de yàlla mën na la si baaxee ba yombalal la après koor gi nga continuer di góorgóorlu si jaamu yàlla parce que tàggatu nga bokk na si leçon yooyu ba léegi mooy quwwatul iradati wa mujahadatu nafs bokk yi si waxtu njël tahajjud nit ki daf si tàggatu li ñu tuddee tadrib amali ala qahri shahawat wal adat tàggatu ba not say bànneex not say aada li nga miinoon ci lañ ngay mujj dangay am nammel bu dëgër ak aussi xeex ak sa baqan jaahatu nafs yooyu ci ngeneeli ba léegi ak njariñu qiyaamul layl mooy fadilatu du'a wa rajaa'ul ijaba ngeneelu ñaan waxtu yooyu jaw fi leyl al axir ila yàlla subhanahu wa taala di wàcc di wax kan moo may ñaan ku may laaj ku may jégal foofu nga profito ñaan yàlla ngir mu may la laaj ko ngir mu jox la jégal ko ngir mu jégal la kon loolu day wane ngeneelu ñaan ak ngeneelu yaakaar ñu nangul la bokk na si it lii de li itikaaf am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale sax si jàq ji jaamu yàlla loolu occasion la ñenn ñi def ko si fukki fan yi am na itikaaf aussi mu am ay njariñ yu bare njariñ yooyu nga xam ne itikaaf am na ko mooy al inqitaau taamu lillahi taala dogu bu mat sëkk jëm si yàlla subhanahu wa taala si wet di jaamu yàlla bàyyi lépp loo xam ne mbiru àdduna la jublu sa borom si sa xol ak say cër loolu itikaaf danga ko si am itikaaf aussi danga si tire leçon taxqiqul xalwati wal xushu di nga def xalwa wet bu ànd ak toroxlul yàlla subhanahu wa taala dina la dimbale si settantal alquran dina la dimbale si tudd yàlla dina la dimbale si ñaan si julli bu sell yooyu yëpp itikaaf nit ki mën na ko am mën na la ding si jànge si itikaaf aussi al iqtidaau bin nabi sallallahu alayhi wasallam yéen yoon sallallahu alayhi wasallam fukki fan yi da ko doon def ba at bi nga xam ne ci la génne àdduna itikaaf na lu tolloog 2 fukki fan di dàkk guddi wi di laylatul qadri kon bu yooyu itikaaf dina la may aussi taxarri laylatul qadr mu bokk nag si min aqwal wasail li idraki laylatul qadr mu itikaaf ngir ne ku koy def mooy almu'takif bi mulaazimun lil ibada dafay taqoo jaamu yàlla di dàkk guddi boobu
itikaaf aussi bokk na si lim lay may tarbiyatu nafsi ala sabri wal indibaat may yar sa bakkan si muñ loo ko di ko jaamuloo yàlla sori loo ko ay bànneex waaye dina yar sa bakkan aussi si wàlle discipline bàyyi noppalu ak dallu bàyyi aada yi nga miinal sa bakkan topp yàlla ak tënku si njub litikaaf aussi dañ si jël leçon bu mag mooy xifdul waqti wa istithmaaruhu fi taa mooy sàmm sa waxtu ak def ko si topp yàlla subhanahu wa taala si jàng alquran si julli si tudd yàlla sori lépp loo xam ne day sànk waxtu lépp loo xam ne aussi si caaxaan la aju litikaaf aussi liñ si am mooy tazkiyatul qalbi wa tasfiyatuhu mooy sellal lii di xol bi ak aussi seggu ko soril ko lépp loo xam ne ay xeetu bànneex la waaye dëgëral sa ngëm yàlla ak bëgg yàlla ak màggal ko ak roy yonente bi alayhi salaatu wassalaam kon bu ñu xoolee itikaaf si fukki fan yu mujj si weeru koor occasion bu mag la ngir nit ki jublu si boromam am toroxlu muy ragal yàlla ak yar lii di bakkanam dina amaale ngeneelu laylatul qadr kon itikaaf daal madrasatun imaniyatun tuslihul qalba wa turabbi ruux day defar lii di xol di yar lii di ruux kon mbokk yi qiyaamul layl daal bu ñu xoolee dañuy waa madrasa imaniya azima école ngëm yàlla bu mag boo xam ne turabbil muslima ala al ixlaasi wa sabri wa mujahadati nafs day yar nit ki si sellal ak muñ ak lii di jihaad ak sa bakkan ak aussi wa tuqarribuhu min rabbih koy jegel boromam wa taftahu lahu abwaab al maghfirati wal fadl ubil ko buntu njeggal ak ngeneel xusuusan maa taxarri laylatul qadr kon ñu ngi ñaan yal na yàlla nangul qiyaamul layl yi am na ay leçon yu bari nag yuñ si mën a jëlee yu bokkul ak yi wàllu organisation si wàllu aussi dundalaat jàqi dundal sunna tënku si sunna alquran bi aussi relation nit keeg alquran ak ñaan xunuut yooyu yëpp ay mbind yu mag a mag la yu nit ki mën a def surtout defee ko jàq relation nit keeg jàq yi yooyu yëpp day fekk dimbalante bi fukki fan yi génne ci azakay murum koor gannaaw loolu julli ji iid yooyu yëpp ay mbind yu mag a mag la yoo xam ne nit ki da koy jànge ci fukki fan yi ki nekkoon ci kàddu bi muy seen doomu ndey Abu Anas Muhammad Mustafa Sarr hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullah